Bienvenue sur la chaîne YouTube Albasir TV. Abonnez ci chaîne bi da nga partager vidéo bi. asalaamaaleykum yéen ñi suivre chaîne bi di Albasir TV maa ngi leen di nuyu te di leen ziare bu baax te di leen dalal jàmm ci chaîne bi di Albasir TV. bu dee yaa ngi doon gis ci vidéo mën ngaa abonné ci chaîne bi te xam ni chaîne bi vidéo yu am solo rek la ni def. dikk rek ngir indi ay tuuti leeral ci li nga xamante ni moom lañ gis fan yi muy ay moolkat ak i bindkatu xasida yoo xamante ni ñooy jël bind Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom daan wax di ko changé ñun nag xamuñu exact ñoom lañ ci jublu waaye di ko changé di ci def beneen muy di changé bind muy indi beneen maana muy doon mbir muy ñaaw a ñaaw te doon mbir moo xamante ni maanaam lu rëy rëy la ku toll na si Ahmadou Bamba Mbàkke jël dundam gépp sacrifice ko tayale ko ngir njariñal mbindee fi bind ay xasida bàyyi ñu fi pour ñu koy jàng di ci jariñu ba ci ay nit dikk di changer maanaaya di changer bind ya kon loolu bu amee dinañ ñu bett lool. ñu gis ci nag benn bayit boo xamante ni moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan yaa alla barri yaa alla baxri moo juli barri saqaa yi. bayit boobu nag nekk ci xasida gii di Mawaahibu Naafi' du xasida goo xamante ni xasida gu siiw la xasida gu ñu faral di jàng la muy xasida gu bari ay njariñ lool te itam di xasida goo xamante ni xasida gu fës la ci xasida yi yoonu murid yi te xasida yi moom la Sëñ Tuubaa bind. ñoom nag ñu dikk changé bayit bi ci fii nga xamante ni moom lay waxee baxri saxaa yi ñoom ñu dikk def ko baxri soqaa yi muy siin gu tooy ak xaagu am ñaari tomb lañ ko changé daal ko koy def muy doon mbir moo xamante ni mbir mu ñaawa ñaaw la te mbir mu rëy rëy la te di wax ni képp kuy murid nag ñoo ngi la koy bàyyi doo xel pour boo jàng xasida googu nga xam ni baxri saxaa yi la doonul baxri soqaa yi comme ni ko ñenn muulkat yi bindee mais doonul nekk muulkat yëpp noonu la ko bindee ba ci boo xoolee am na yenn xasida yu bëri yoo xamante ni ñoom baxri saxaa yi lañ bind moom koo xamante moom la Sëñ Tuubaa bindoon muy tekki géejug tabe gi ñee nag biñ bind muy bari soqa yi muy tekki géejug texeedi gi te loolu Sëñ Tuubaa waxu ko te Sëñ Tuubaa doon wax ci bayit boobu naan ci zaahir si yaa alla barri yaa alla baxri moo juli bari saqa yi ñee waa géej gi waa jéeri ji waa géej ñëpp lay woo ci géejug tabe gi rek maam lan la Sëñ Tuubaa doon wax ci gàttal waaye ñoom ñu dikk def ko ci Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa mel na koy woo waa géej gi waa géej gi ci géeju texeet gi ñun nag exact xamuñu loolu lu tax ñu def ko waaye lu ñaawa la te képp comme dafa jàng misaal benn naar boo xam ne da doon gës Sëñ Tuubaa bu doon gës Sëñ Tuubaa bu egg ci biir boobu na ba xool daan sëñ bi li mu fi bindee fekk ni Sëñ Tuubaa bindul loolu ñeneen ñoo changé wax te bindee ko loolu te mu doon mbir mu ñaaw te di ci xaar nag kilifa yu murid yëpp ak waa ahlu xasida yëpp ñu dikk taxaw ci méttal lu ko ndax instant yi benn feeñagul na te noonu lañ koy toppee di changer ay araf di changer pour ñun buñ koy jàng seen yool di wàññeeku wala ñuy jàng di wax loo xam Sëñ Tuubaa waxoon pour ñu bañ ci am dara rek tax nit ñi moom jamono ji kenn daa xamatul lan lañ romb nañ nekk fi di wax ak yooyu mais léegi dañuy jëf si suuf xam nañ ne Sëñ Tuubaa bind na xasida ñun nañ ko jël di changer nangam kon lii nag ñaaw na lool te ñu ngi koy mettalu bu baax a baax te di ci xaar nag ñi ahlu xasida yëpp ñu teel ci jug bu baax